asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki waxul jaa al xaq wa zahaqa al baatil kon xam naa débat moo fas yéene am diggante sëñ Moustapha Sylla ak Alaaji Jibril ñoom ñaar nag li ñu war a débat mooy fan la suñ borom yàlla nekk ak fa mu nekk yan boroomi xam-xam ñoo saxal ne fii la nekk wala nekkul foofu. beneen point bi nga xam ne moom la ñuy débat itam mooy zahabi ndax daa tafwid wala déet wala daa saxal ne suñ borom yàlla mu nga ca kaw. kon première laaj bi ñuy laaj ñu ngi koy laaj Alaaji Jibril. Alaaji Jibril yow yenn firnde moom nga am yuy saxal ni suñ borom mu nga ca kaw gannaaw bu ñu la nuyoo ba noppi nga yóbbaale laaj boobu. bismillahi rahmani rahim. watallahi la akidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin. alhamdulillah alladi xalaqa as-samawati al-ula arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma baynahuma wa ma tahta as-sara والصلاة والسلام على خير من أثبت لله ما أثبته لنفسه من الأسماء الحسنى والصفات العلى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان في صحة العقيدة وإخلاص النية إلى يوم الدين. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sama doom Baye maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk yépp di nuyu Serigne Moustapha bi ñu war a seqal waxtaan bi insha allahu taala. gannaaw bañ sante borom bi tabaraka wa taala julli ci yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. balaa ñuy ñëw ci tontu bi dafa am lu am solo loo xam ne Ibnu Rusd al-Maliki daf koo waxoon muy wax ju am solo. léegi da ngay gis ay laaju tappale laaju layami mooy kuy taxaw di laaj naan dama bëgg ngeen waxal ma benn kenn ci salafu saalix kenn koo xam ne rek mas naa wax ne yàlla ngi ci kaw. loolu nag laaju tappale la. dañ ci joxe benn misaal mi ngi mel ni koo xam ne dafa judd ba am juróom fukki at ñëpp xam ne kii njaay la sant, xam nañ baayam xam kër gi yëpp mi ngi nii ci kër gi am juróom fukki at. ñu toog ba si yàgg rek benn waay ñëw ne ko yow santoo njaay. coow li jóg kenn jógee fële ne ko yow damaa bëgg sax nga wax ma bi nga juddoog léegi damaa bëgg nga wax ma kenn ku la mas a wax ne njaay nga sant damaa bëgg rek nga wax ma ko. xam nga loolu laa ji tappale la. kii mi ngi fii am juróom fukki at ñëpp xam ko. ana lan mooy kii ñëwati naan damaa bëgg nga wax ma kenn koo xam ne njaay la sant. loolu nag la Ibnu Rusd rahimahullah di tontu nii dafa wax ne ci wax ju am solo al qawlu bil jihati di wax ne borom bi tabaraka wa taala daf koy saxalal jiha. dafa ñëw nag di tontu laajo tappale bii nga xam ne mooy dama bëgg ngeen wax ma rek benn salafi boo xam ne neewoon na yàlla ngi ci kaw ci kenn ci salafu saale. Ibnu Rusd daa wax ne wa amma haatihi sifati fa lam yazal ahlu shariati min awali al amri yuthbituunaha lillahi subhanahu wa taala أتى نفتها المعتزلة ثم تبعهم على نفيها متأخرو الأشعرية. indi ci ay misaal dafa wax ne ñun liñ xamoon miinoon ko mooy bi diine commencé wàcc bi diine saxee l'islam nekk l'islam rek diglul de dafa ne wa amma haasihi sifati fa lam yazal musul deñ ahlu shariati ñooñu diine min awalil amri bi diine saxee rek musul deñ ñuy saxal borom bi tabaraka wa taala man ca kaw saxalal ku jiha. nee na loolu musul deñ di am lu dul nag mu'tasila yi ñëw daal di dàq loolu ñenn ci asaa'ira yi topp leen ca dàq googa. nee na su boobaa nag la waxtaan bi door a commencé ñëw. kii ñëpp xamoon nañ ne njaay la sant bi ak nit ñëwee na ko yow santoo njaay booba la coow li commencé. moo tax Ibnu Rusd di wax ne bi diine wàccee rek booba li ñu xamoon ñëpp xamoon ko nga xam ne mooy li saxoon mooy borom bi dañ koy saxalal jiha. bi nag mu'tasila yi ñëwee dàq loolu ñenn ci asaa'ira yi topp leen te ca dàq loolu nee na booba nag ci la coow li commencé. mu ne wa zawahiru shar'i
kulliha taxtadi isbaati aljihati misla qawlihi taala nee na nas yi ñëw ci sharia yi yëpp soo ko boolee dafay saxal jiha. ñu ne ko Ibnu Rusdi yow ndax lii mën nga cee indi ay aaya nga dimbalee ñu ko mu ne waaw lu demee ni fi borom bi tabaraka wa taala di wax naan yudabbiru al amra min alsamai ila al ardi summa yacruju ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu alfa sannatin mimma taudun indiwaat ci yeneen aaya yoo xam ne aaya yu bëree bëri la. kon tontu laaj bi mu gàtt dañuy saxal ne borom bi tabaraka wa taala ma ngi ca kaw loolu nag du saxal li ñu def kay mooy feddali ak dëggal li nga xam ne moo ñëw ci alquran waaye rot ci sunna. li ñu koy saxalee rek mooy borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne arrahmanu ala al arsi istawa borom bi dafa ne ci aay yu bëree bëri maa bind asamaan maa bind suuf ba ma defee loolu ba pare nag arrahmanu ala al arsi istawa. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. wala akh Jibril baax na jërëjëf teewlu nañ sa ndéggati ñëw nga ci Ibnu Rusd indi say firnde waaye itam li nga saxal rek mooy ay alquran nga jëfandikoo ni arrahmanu ala al arshi istawa saxal ni sun borom moo nga ca kaw loolu macha allah. waaw sëñ Moustapha Sylla ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaare yow itam di la laaj alaq Jibril ay yi nga xamante ne ni moom la sukkandikoo ni sun borom yàlla moo nga ca kaw ndax loolu dégginu salaf saalih la ci baatub istawa buy saxal ne sun borom mu nga ca kaw wala déet kooku benn. waaye lii mu wax ne Ibnu Rusd moo ko indi itam lan la ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon wax ak jëmmi salaf saalih ci seen jëmm ñi nga xam ni ñoo tax ñu naan salaf ndax ñoom lii la ñu doon wax waaw wala déet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu leen ziar di nuyu ñëpp rek di nuyu sëriñ maam Thierno bi nga xam ne mooy diggale sunu waxtaan wi maag Jibril di ñaan dëgg feeñ ci waaye di nuyu Jibril mi moo ko seqal tamit may fàttali nag li waral débat bi maanaam débat bi Jibril dafa amoon ay asaar ak i aaya yoo xam ne moom da leen a tànnoon indi leen am nu mu ko déggee ma am nu ma ko déggee bi ma waxee ba noppi nag ma radduwaat ko ne ko ni nga ko dégg du noonu yenn affaire yi wéruñu am na ci yoo xam ne sax kañ koy askan ak ki nga ko askan sax yow daa bokkut yenn mbind yi mu mel ni kon loolu buñ ko doon débaatee dana am solo ndax dana tax kenn ku nekk bu fekkee Jibril la juum ñoo xam ne moo juum ca loola par exemple bu fekkee Moustapha nee na ko Ibnu Mushrif moo wax bayit sàngam wala Ibnu Abi Zayd wax ko wala Awzaa'i moo wax asar sàngam waaye affaire boobu wéru wala Makki mi nga Abi Talib mi nga jiiñ ne daa wax nangam li mu wax ak li nga wax bokkut te loolu ñëwoon na ci yu mel noonu ñu teg ko xool ba xam ndax ku ci wax dëgg bu ko defee moom mën caa jariñ keneen mën caa jariñ ñi ko déggoon tam xam ne wéru bu fekkee Moustapha juumin ñu xam ne Moustapha juuman loolu laa defoon ne moo ëppoon solo yi ñu doon wax ginnaaw moom mbir yi li ci aju ay texte la yoo xam ne du jeex yi nga xam tudd dañ ko ba wóote ci jàll lijjanti yooyu door a jàll ci yeneen laa defoon ne moo gën mataanoon ci nag ñeenti point yoo xam ne mën naa leeral loolu waaye Jibril nanguwul kon débat bi Jibril moo ko tànn te it nañ bàyyi xel ne bokkut ak lañ séqan waaye nag ginnaaw buñ ko defee wax ji jeex rek te nit ñi dañoo sonn ci wax ji baax na moom lim tànn mooy fan la yàlla ne ak zaxab yi ñaar yooyu la tànn fan la yàlla ne nag moom lu yaatu la moom lañ doon waxtaan ngi ci biir la leen ngi ci biir waaye ñun nag dëgg nu ñor moom xëy na nit ki fam jàpp ne mën na faa am dam foofu lay bëgg a débat ñun nag amuñ fu ñuy tànn tey jii foo ma bettoon ne ma nañ fa débat ma nangu ndax benn moom li ma wër mooy dana ma amal njëriñ dëgg ma ñor man dëgg lay wër kon loolu moo waral débat bi xanaa ma ñëw nag ci laaju sëñ Noorullahi mi bii xëy na Jibril moom xëy na fii la gën a wóolu boppam xëy na wala xëy na fi de jàpp ne mën na fee bett Moustapha indi texte boo xam ne Moustapha gisagu ko xam naa nag li ci soof rek mooy 3 minutes yi nga xam ne moom lañ limité audio yi te xam nga débat yi moom li ci aju day bari waaye nag ñu jëm cee tënk rek te jëm koo tënk kon li ñu waroon a wax bu dee Ibnu Rushd nag damaa xamut al-Jadd lay wax wala al-Hafid war nañoo leeral Ibnu Rushd mi ñu wax man la ndax Ibnu Rushd yi bokkuñu bu dee
waxuñu itam mënees seetoon ci itam nag ndax indiwut fenn foo xam ne Ibnu Rushd wax na fa lii muy wax daa jékki-jékki rek waxtaan ni nag daanaka fi mu jërëgut dugg kon nañ bàyyi bu del siwaatee leeral fan la ko Ibnu Rushd wax wala ndax Ibnu Rushd al Jadd lay wax wala Ibnu Rushd al Hafid wala Ibnu Rushd mi muy wax ndax duñ benn indi na fi nag benn aaya boo xam ne nee na moom lay tegtaloo ne suñ borom ma nga ca kaw aaya boobu nag dañ la ko wax ne Jibril tegtalewut li nga ci bëgg a tegtaloo te mënu koo tegtale itam tegtalewu ko te mënu koo tegtale te mësu koo tegtale itam ndax baat la boo xam ne dafa bari maanaa yu mën a am danay firi tamaamu shay maanaam mbir mu mat li ci mel ne suñu borom subhanahu wa taala fi mu wax fi daal sawaytahu danay firi al qasdu lu mel ni summa stawa ila samaa'i ay qasada xalqaha jublu na ci bind ko jublu na koo bind dana firi al i'tidaal dana firi al qahru wal istilaa lu mel ni qad istawa bishrun ala al iraq wala waykat bi nga maanaam wane ne waykat boobu day wane ni Bishr jël na iraq mu ci kilifteefam léegi kon dana firi al istilaa am na benn waykat bu wax tamit ne wa adaha ala ma mallakahu qad istawa te it audio yee gàtt maanaam temps bi ñu may moo gàtt waaye kon ñu mën a ñëw ci lu gën a yaatu lii ñu ciy wax loolu benn la kon baat la boo xam ne dafa ixtimaal ay maanaa te dalil moom bu fekkee am na ixtimaal li su ca mën a sukkandiku bëgg a saxal li nga bëgg a saxal te it ñi nga xam ne ñoo ko ta'wil itam dogguwuñ ci seen ta'wil boobu ndax baat la boo xam ne dafa ixtimaal ahlu sunna ñaari yoon lañ ci am koo xam ne da koy tafawit ak ku koy ta'wil ñi koy tafawit nag moom mucc nañ ñi koy ta'wil itam duñ ca faral di dogu ndax baat la boo xam ne daa ixtimaal ay maanaa yu bëree bëri kon lii nga xam tëgtaliwu ko tey it benn texte boo xam ne ñëw na ci xadis wala mu ñëw ci alquran boo xam ne mën naa tegtale ne suñ borom ma nga ci kaw amul te ata xaddaaka na nga indi ko benn nag mënoo cee génne benn may naa la fukki at doo mës a génne benn texte bu ko mën a tegtale loolu nag li tax ma wax ko ay mbir la mbir mu njëkk mi mooy leer na ne suñ borom subhanahu wa taala laata béré ba amoon na lii ma wax ne dama koy tënk nag 3 minutes yi moo xaw a soof ndax suñ borom subhanahu wa taala huwa al awwalu boo demee ci Ibnu Jarir Tabari dane qabla kulli shay'in bi ghayri hadd laata leer na am suñ borom amoon suñ borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wax na ne kaana laa lam yakun shay'un ghayruhu kon suñ borom doo nga fi nekkoon alaaxi Jibril laaj bi yaa ko moom Ibnu Rushd moomu ngay wax moomu comme ñaara lañ cay tegi dem mooy texte Ibnu Rushd boobu nga wàccee ko ci groupe bi ñu jàkkaarloo ak moom ak jëmmi aaya bii nga xam ne moom nga wax ni ci ngay daliloo jëmmi daliloo boobu nga ci daliloo yow yaa ci jiitu wala am na ay borom xam-xam yu ci jiitu borom xam-xam yooyu ci jiitu bëggoon nañu itam nga indil ñu seeni wax ndax ñoom ñooy salaf saalih waaw wala déet. ok bala maa ñëw ci tontu loolu li Moustapha wax laay njëkk a dajji ba pare ndax loolu faaw ma dajji ko sànni ko ci àll ba débat bi ni mu ko waxee demeewul noonu gannaaw ba nga xam ne ñun ñoo waxoon ci lii mu ñëw di ci tontu ay mbokk gis ne dañ cee war a waxtaan ñu nangu loolu gannaaw ga nag Moustapha Sylla ne léegi asar yi ma indi woon nañ wax ci loolu ma ne ko déedéet man la ma doon saxal maa ngi koy gën a saxal li ma doon saxal tey laa ko gën a saxal loola nag bu fekkee débat da ciy am bul xam man bu ma ñëwee ci débat bi lan laa indi man na nekk ca la ma indi woon comme man na ci bañ a ñàkk nekk parce que loolu moo gën a logique bu fekkee dañuy débat buñ tënk ne asar ya ma indi woon ca sama silsile ci la ñuy waxtaan loolu d'accord ma ko comme man damay saxal benn mbir moomu bu ma ñëwee ci débat bi la may saxal fu ma ko mën a jëlee loolu laay indi kon mbir mi noonu la demee te loolu moo gën a nekk yoon sax waaye ne nañ débat la nga waxoon moom tontu na ci ma doon ci tontaat ay mbokk gis na tontante bi dafa bëri est-ce que kon duñ ci waxtaan ma ne nag buñ ciy waxtaan ni may doxee mooy bu débat bi xasee ba am li may saxal fu ma neex laa koy jëlee man na nekk ci la ma indi woon comme man na bañ a ñàkk nekk ci loolu xam naa ne nooru laay sama dugg jotagul sax waaye dama lay jubbanti yow ba pare parce que dégg naa nga laaj ne borom xam-xam yooyu est-ce que ñooy salafu saalih wala déet débat bi sartante wuñ ne ndax salafu saalih ci la ñuy jëlee li ñuy wax wala déet bu ma neexee ma jëlee ko ci kuy dund nii loolu il faut mu leer bu ma neexee li may wax ma jëlee ko ci koo xam ne mi ngi dund nii dëkk Sénégal di dund Sénégal bu ma neexee ma addiloo ma istidlaaloo ci waxam
kon du ñu wax ne li ngay wax ndax salafu saale ñoo ko wax wala ndax salafu demba wala salafu sàmba ku doxin boobu doxeenu lëntal la loolu sàttante wuñ ko ci débat bi doxeenu lëntal la mën naa wax ba débat bi jeex fukki waxtu mën naa koo wax du ma la tuddal benn koo xam ne ni day ngeen li ñuy di tuddee ab wahabi wala nangam mën naa ko bu ma neexee ci suuf yank yi kese laa yem bu ma neexee ci ngiru imaam Malik kese mais nag jëmmi ñi nga wax ndax sa laaj bii nga laaju lëntal la bokkul ci bul indi loo xam ne bokkul ci sart débat bi lii nga indi nii bokkul ci sart yi. waaw wala Jibril teewul nañ la foofu macha allah ñu ngi lay bàyyi xel kon xam naa nga ñëw ci laaj boobu ma laaj rek ci biir vocal boobu da léegi texte bi wàcc na waaye sa déggin ci arrahmaanu ala al-arshi istawa loolu yan boromi xam-xam ñoo ci jiitu laataa yow mi ak ñooñu ndax ñu yàgg lañu wala nekkuñ ñu yàgg lu bees la ci diini ji wala déet. mbokk mi nee ko na gàttal débat moom da ngay gàttal ñu diglu tontu mi ngi enregistré boobu léegi na gàttal bu fekkee dafa tiit na wax na gàttal débat bi dafa war a leer li may saxal amul yàgg na indi audio bi ñu diglu ko tontu ko mu jeex xanaa dafa tiit audio bi gudd na lool. kon maam Thierno defe naa ñaari audio yi 3 minutes nga wax xaar ma ñëw ci sama deuxième audio maanaam benn texte buy wane ne suñu borom mi ngi ci ak wet wala mi ngi ci béréb nit mënu koo indi li tax mënta nekk li ci njëkk mooy suñu borom nekkutoon ci béréb am na te nekkutoon ci béréb huwal awwalu boo demee ci Tabari nee na qabla kulli shay'in bi ghayri hadd kon nekkoon na fi te béréb néew fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kaana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu suñu borom amoon na te laneen lu moom amul boo demee ci Sahihul Bukhari loolu benn la ñaareel ba ginnaaw suñu borom nekkutoon ci béréb suñu borom du soppeeku maanaam jékki-jékki soppiku bañ a ne ci luy soppiku lu mën a am jëm suñu borom amul lii du wax Moustapha Sylla ijmaa la ahlu sunna ñoo dëppoo ci ne suñu borom du soppeeku boo demee ci dar u taarudul aqli wa naqli bu Ibnu Taymiya xaaju juróom-ñetteel bi xatum juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett Ibnu Taymiya tudd na foofu ñetti borom xam yoo xam ne ñaar ñi moom nee na toxal nañ ne jullit ñi dëppoo nañ ci ne suñu borom luy soppiku mënta am ci jëmmam kenn ki nee na yaakaar na ko tey nee na sax ñu baree ko tuxal loolu kon mbooloo borom xam tuxal nañ ne jullit ñi dëppoo nañ ci ne suñu borom lu bees du am ci jëmmam kon suñu borom du soppeeku te loolu damay bañ a guddal waaye mën naa ci indi ay textes yu du jeex néewutoon ci béréb te du soppeeku kon nikkarut ci béréb nikkarut ci wet beneen mbir bi itam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne anta zaahiru fa laysa fawqaka shay'un wa anta al-baatinu fa laysa doonaka shay'un yonent bi daa wax ne suñu borom dara féetewu ko kaw dara féetewu ko suuf moo tax bay xaq yi ne su idaa lam yakun fawqahu shay'un wala doonahu shay'un lam yakun fi makaan bu fekkee dara féetewu ko kaw dara féetewu ko suuf nekkul ci béréb te lii nag da ngay gis ne mbooloo ñoo ci toftaloo boo dem ci Zujaaj mi ngi faatu ay 311 ci gàddaay gi tegtaloo na ci lii nii dàqal yàlla béréb ak ñeneen ci ahlu sunna kon lii wax yonent bi la du waxi Moustapha kon suñu borom moom nekkul ci béréb te bu néew ci béréb néew ci wet beneen mbir bi itam mooy ijmaau ahli sunnati ala nafi al makaani wal jiha ahlu sunna ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne suñu borom néewul ci jiha ak wet boo demee ci ar-risalatu ila ahli saghri boo demee ci al ijmaau al xaamis Abul Hasan al Ashari tuxal na fa loolu nee na suñu borom du mahdud du jism tayit nekkul ci béréb ci al ijmaa al xaamis juróomeelu ijmaa bi ci ar-risalatu ila ahli saghri boo demee ci al-Xatib al-Baghdadi boo demee ci baabu ci al-Baghdadi tuxal na ijmaa boobu moom itam maa ngi gaaw jàll sax balaa audio yee jeex Mayaara tuxal na ko ci ad-Durr Samin alfa nu ma ko tuddee sax Nafraawi tuxal na ko ci al-Fawaakih ad-Dawaani mbooloo tuxal nañ loolu dëppoo guñ ci dëppoo ci ne suñu borom ni ci wet beneen mbir bi itam mooy boo nee yàlla mi ngi ci wet day mel ni kon laysa bi ganiyin wala huwa al-ganiy loolu borom lu baab Ibnu Aadil indi na ko ci lu baab suñu borom itam duurut koo xam ne da ngay wax jëm ji daa toggaloo wet geene fee ndax boobaa da ngay wax ne munqasim la te boo noonu ma nga ci kaw aras kon wet gi kon léegi am na wet gu féete suuf kon suñu borom yaa ngi koy tarkiib te ahadun samadun loolu it mënta ne te it même boo demee ci tegtal yi nag mënta jeex 3 minutes yi jeex na gannaaw 3 minutes li ma wax lañ ci tënk waaye waaye tegtal yi mënta jeex doon naa gaaw sax mënta sotti kon maa ngi xaar ba aywa door a àggali. ok bala ngaa continuer sa audio bi nga ne benn texte boo xam ne borom bi mi ngi ci ak wet kenn mënu koo indi waxuma la benn texte dañ la ci indil ton te bu paree nag ay sofiyanke waxi sofiyanke ngay dajji xoolal li nga wax ni dinaa la ci indil ton mais boo paree
waxu Cheikh Abdul Qadir al Jilani ngay dajji mais dootoo dajji waxu al akh Jibril waxu Abi Zayd al Qayrawani moom ngay dajji mais dootoo dajji waxu al akh Jibril waxu al Ghadi Abdul Wahab waxam ngay dajji mais dootoo dajji waxi al akh Jibril Ibn Abdul Bar waxam ngay dajji mais dootoo dajji waxu al akh Jibril ak ñeneen continuer sa audio bi ton dinaa la ko indi ci lii ngay wax bu paree nag waxu keneen ngay dajji Abdul Qadir al Jilani dinaa la indil waxam fexeel ba bul laal nag Ibnu Hajar al Haytami ak lëntal yooyu mu def ca téeréem ba nga xam ne amul benn dalil heure bu ma indee waxu Cheikh Abdul Qadir al Jilani laalal beneen ba mu des Ibnu Hajar al Haytami gis naa téeréem ba lam ca bind naan ak la mu wax yëpp te loolu yaakaar naa ñemi woo koo laal sax continuer li ngay laaj ñi ma ñëw indi la ci ton léegi borom bi duy soppeeku kooku mbaam yi sax mën nañ cee dëppoo du ma la wax ni julli bi mbaam yi sax mën nañ cee dëppoo noo tuddee soppeeku nan nga tuddee soppeeku yow noo tuddee ban soppeeku nga bëgg a wax ndax borom bi ne man maa fi newoon bi fi dara nekkugul woon man maa bind asamaan ak suuf maa bind arash maa bind kursi gannaaw bu ma defee loolu yëpp nag neex na ma nekk fii loolu nga tuddee soppeeku yow loolu nga tuddee soppeeku yow loolu mooy soppeeku borom bi yafaalu ma yashaa yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar kooku yàlla la borom bi tabaraka wa taala loolu du soppeeku kenn du ko laaj li muy def moom lu mu bëgg a def nam ko bëggee noonu la koy defee ñun dara waruñu lu dul wa sallimu taslima. waaw maam Thierno li ma bëggoon a xam mooy da ngay bàyyi kenn ku nekk di wax saa yu ko neexee wala da ngaa limité par 3 minutes parce que sama ñaari audio yi li ma yor ci li ma bëggoon wax xajut waaye damaa jeexal 6 minutes yi noppi dama xamul nag da ngay bàyyi kenn ku nekk di tararar yi dem rek lu ñor nga wax lu ñurul nga wax wala da ngaa limité mbir yi. waaw kay kon dafa mel ni man maa war a ñëw ma indi sama ay minutes nas bi nga xam ne moom laa dugal mu nekk ci risala di Abi Zayd al Qayrawani rahimahullah di maliki waaye di sunni nga xam ne foofu wax naa ne nag nas bii nii waa biddaa bu fekkoon ne mën nañoo jël bant wala kele xoos baat bi nga xam ne moo ñëw ci risala bi wax naan borom bi alhamdulillah mi ngi ci kaw arash bi zaatihi kalima bi zaatihi bu ko waa biddaa mënoon a xoos dañ ko xoos ba mu set ba kenn dootu ko gis ci risala yi nekk ci àdduna bi yépp waaye nag loolu moom moo leen jëfe te fii nii dafa te nag bàyyil xam ne fii aqida la fi doon jàngale Abi Zayd al Qayrawani rahimahullah dafa doon jàngale fii aqida ak lan mooy pas-pas bu wér boo xam ne nit war na ko fas ba noonu la tuddee buntam bi wàllu aqida wàllu pas-pas moom lay jàngale fii mu ne fii nag maa ngi leen di jàngal fii li ñu war a jàpp ak li ñu war a fas bi mu ñëwee bi fii dafa ne borom bi nga xam ne gannaaw bu mu bàkkee borom bi naan ko mooy kiy dégg mooy ki am xam-xam mooy ki fi njëkk mooy ki fi mujj mooy ki def nangam moom lépp moo bind lépp mu mel ni dañ na ko waaw yàlla boobu ngay wax nag kan la mu ne yàlla boobu ma nga ci aras bi zaatihi kalima bi zaatihi nag moom moo jaaxal gaay yépp moo tax seen benn mbokk bi muy sharxu risala bi mu ñëwee ba ci fii di alqaadi Abu Muhammad Abdul Wahab bi mu ñëwee ba fii di li may wax nii nag mi ngi ci sarxu risaala bi nga xam ne moom moo ko def te moom tamit Maliki la nekk boroom xam-xam. waa Alaaji Jibril yow da ngay ñëw nga tontu laaj yi ñu la laaj dafa mel ni say message day bëri te doo ci waxee gum xam-xam da ngay ñëw di commentaire nii rek da ngay indi dàqali sëñ Moustapha di saxal ak li mu wax ne ijma dëppoo dafa amoon ni borom bi tabaraka wa taala moom luy nekk ci ak wét waaye sax kaw ga moom nekku fa léegi lii da ngay ñëw nga jéem koo daaj di te bàyyi commentaire yi ñu ngi lay déglu. waaw maanaam waxam ji di bul fàtte ni li ñu weesu am na cee taxaw seetlu yu bëree bëri yoo xam ne mënu ma see ñëw ndax temps bi nga limité damaa xam ne da ngay bàyyi ku mu neex nga tontu ci dara wala kenn ku ne da nga koy limité ci 3 minutes mais boo bàyyee kenn ku nekk di wokal dem rek dafa naa du sotti yaakaar naa kenn ku nekk 6 minutes nga ko may bu ma juumut man wax naa samay 6 minutes kon audio yi jël ci 6 minutes am yi bu ko defee man màggale ndax man fi ne samay adil yi may teg sax pareegul te yi muy wax fi ne am naa ci tontu. moom dafa ñëw fii bi mu ñëwee ba fi nga xam ne moom la Abi Zayd al Qayrawani doon leeral li nga xam ne mooy li mu wax ne borom bi mi ngi ci arash bi zaatihi dafa wax foofu ne هذه العبارة الآخرة التي هي قوله على العرش
nee na ibaara boobu ahabu ilaya min al ula allati hiya qawluhu wa annahu fawqa arshihi almajid bi zaatihi li anna qawluhu ala arshihi wa huwa alladi warada bihi nas wa lam yarid annasu bi zikri fawqa wa in kaana al maana waahidan doomte na nee na maana bi benn la dafa ne abi zaydi fi muy waxee naan borom bi ala al arshi nee na kal ibaaraat yooyu moo ko gënal fi muy waxee naan borom bi fawqa arshihi ndax nee na fawqa arshihi nas rootu ci waaye nee na fawqa ak ala yëpp benn maana bi la kon ñaar yëpp mën nañ koo jàppe benn maana mu ne kii wax ni nag mooy abu muhammad abdul wahab alqaadi almaliki assunni ci bi muy leeral li nga xam ne moom la borom risaala wax dafa ne wa kaana almuraadu bi zikri alfawqa fi haadihi almawdu annahu bi maana ala illa anna ma taabaqa annassu awla bi an yustacmal nee na nag li nga xam ne ci la nas ñëw moo gën a yelloo pour ñu tudd ko maanaam abi zayd alxayrawaani bu ne woon ala al arsh waaye nee na ala al arsh ak fawqa arsh yi benn la rek mu ne ndax nas dafa ñëw ci ala te ñëwul ci fawqa arsh yi mu ne waaye maana bi benn la muy continuer mu ne ida sabata hada walladi yaddulu ala sixati ma zukirahu rahimahullah min annahu ala arshihi duna kulli makaan nee na loolu rek li muy tegtal mooy borom bi tabaraka wa taala ma nga ci aras wilis muy nekk ci beneen place bu dul boobu lii nag waxu Maalik ci la du waxu al aq Jibril mu ne wurudu nas bi zalika fi iddati mawaadi nee na nag nas yi ñëw di wax ci li Moustapha Sy la doon wax léegi naa ndax mën naa ko see indil benn nas. waaw sëñ Moustapha léegi yow mën ngaa ñëw ci li nga xam ne moom laa laax Jibril di wax ni borom risaala moom la wax di wax ni suñ borom daa toog ca kaw aras ci jëmmam ak yeneen borom xam-xam yi nga xamante ne nii tudd na leen loolu li ñuy laaj mooy ndax tudd googu mu leen tudd toxal seeni wax ndax wér na ni wax yooyu ñoo ko wax loolu moom waaw wala déet boole ci itam sa 3 minutes yi nga tënkoon la nga ci bëggoon a leeral mën nga koo continuer waale leeral ak yenn commentaire yi nga am ci ay waxam Jibril yow say 3 minutes mat na. kon alqaadi dafa wax ne nas yi ñëw di tegtale loolu dafa bëri lool ba kenn mënu koo lim Nooru laaj bi mu doon laaj diglul ma tontu la ko fii nga ne woon ndax mën naa laa indil benn borom xam-xam boo xam ne dafay déggee ne arrahmanu ala al arsi istawa loolu day tekki na yàlla nga ca kaw jëlal benn ngi nii kii mooy ki nga xam ne dafa sharhu risala bi mu ñëw di indi aay yi nga xam ne dafay tekki ne borom bi ma ngi ca kaw mu ne nas yi tegtale loolu bëri na lool ba jéggi dayoo mu ne bokk na ca rek li yàlla wax ne arrahmanu ala al arsi istawa mu ne wa hada yumnau an yusafa bi annahu ala xayrihi mu ne aaya bi arrahmanu ala al arsi istawa nee na aaya bi dafay tere ñu ne yàlla mi ngi feneen fudul aras du waxu al aq Jibril de dafa ne dañ na ko waaw yow nas yi nga naan bëri na di tegtale loolu ndax mën nga cee indi benn mu ne waaw ñu ne ko ban la mu ne yàlla dafa wax ne arrahmanu ala al arsi istawa mu ne wa hada aaya bi nag yumnau an yusafa bi annahu ala gayrihi aaya bii nee na day tere ñu ne yàllaa ngi feneen furul ci aras wa qawluhu taala beneen nas ngi nii jàppal ñaar du waxu al aq Jibril nee na ñaari nas ngi nii yooyu tegtal ne yàllaa ngi ci kaw ñu ne ko ban la mu ne yàlla dafa ne ilayhi yas'adu alkalimu tayibu wal amalu salihu yarfa'uhu wa qawluhu taala istiwa ala al ars aaya yam ci indi bëri na insha allah dañuy taxawaali fii ba sunu dugg ñëwaat waaw man sama dugg sama wàllu dugg bu jotee damay indi li muy bëgg indi mais bu ma déggee lu ma war a tontu nag damay ñëw def audio bu gàtt tontu loolu balaa sama dugg yi ñëw moo tax may tontu loolu lëntal yi ak yooyu noonu même yow lëntal yooyu nga ci bëgg a dugal xam nga yooyu du ma ko bàyyi mu jàll il faut ma teg ko ci ni mu war a demee loolu moo tax loolu mënu cee ñàkk parce que bu ma ko bàyyi mu jàll day lënt mais sama dugg bu ñëwee dinaa indi li ma war a indi bu fekkee dama ko war a radd ma radd ko ni mu ko gisee
nga jéggal ma rek ma indi benn parce que bi ma waxee yow da nga ma laaj ne ma li ma wax naa indi nas bi Moustapha Sylla li muy wax laaj ko muy indi nas yi bu mu koy wax bàyyi ne ko dugal ci groupe bi man lépp lu ma wax rek ñaan naa ne nga laaj ma nas bi ma indi ko ni nga ma ko laajee woon nag ma indi ko laajal Moustapha Sylla li muy wax na indi nas yi wàcce ko ci groupe bi bul fàtte loolu comme da nga ma laajoon ne ma li ma wax naa indi nas bi. xam naa buñ mënee limité audio yi dina am solo ndax lii Jibril def buñ ko ci toppee mën naa mu yàqu da ngay def kenn ku nekk 6 minutes kon comme noonu nga ko waxee ku am ku wax 6 minutes noppi wala boog ku mu neex nga tontu boog may loolu mën naa ko di lu mu waxati bu ma neexee ma tontu ci bala maa jàll loolu amul benn problème. awalan maa ngi tolloon ci adilla yi ma am ci ne saxal suñu borom béréb mënta ne jotoon naa ciy tudd suñu borom nekkutoon fenn ñaareel bi itam suñu borom ahlu sunna dëppoo nañ ci ne du soppeeku ñetteel bi itam ahlu sunna dëppoo nañ ci ne suñu borom néewut ci wet maanaam laysa fii jihatin wala fii makaanin indi naa ci borom xam yu bëree bëri yoo xam ne wax nañ loolu ijmaa la doonul sax waxi Moustapha Sylla waaye ijmaa la ay borom xam yu dul jeex ñoo ko wax kon Jibril mënoo fexe ba indi texte boo xam ne day wane loola man ngaa indi nag texte boo xam ne déggoo ko yow waaye loolu ijmaa la beneen mbir bi itam mooy suñ borom du séddalikoo maanaam du mutarakkib te boo ne istawa al arsh saxal nga mbir mooy suñ borom am na wet goo xam ne moo féete suuf nangam ak nangam kon yaa ngi ko tàmbali wutal ay xaaj te ahadun samadun loolu it mënta ne moo tax razi ne jullit ñi dëppoo nañ ci ne suñ borom subhanahu wa taala wax li mu wax ne qul huwa allahu ahad ci muhkamaat yi la bokk loolu nag bu amee kon du doon ko kuy mën a séddalikoo te bu fekkoon ne daa ne ci aras ci maanaam mi gaa bu fekkoon daa ne ci béréb ci maanaam mi gaa yi waxee dana séddalikoo ndax faaw am te wet gu féete am wet gu ñuy wax ne moo féete suuf loolu di dalil boo xam ne wane na ne loolu mënta ne boo demee ci ibnu aadil tamit indi ko ci àllubaab nee na qul huwa allahu ahad dong tegtaleen ne suñu borom niwut ci béréb te loolu razi wax rek la wax mooy bu newoon ci béréb dana nekk mutarakkib wala munqasim beneen dalil bi itam mooy doonul lu mën a ne cim xel ndax fi ne gaa ñi dañuy tañaxoo waaye dañoo xamul ne kaw mënees naa wax ne amut ndax fi nga xam ne mooy kaw ci yow kooka ka ne Amérique du kaw ca moom ki ne ci pôle nord kooka du kaw ca moom ki ne ci beneen pôle bi itam mën naa bañ a nekk kaw ci moom fi ngay joxañ naa fa la suñu borom ne foofa suuf la ci kaneen fay suuf ci kaneen itam foofa kaw la ci kaneen kon kaw ci boppam boo nee suñu borom ci kaw la ne kaneen ka suuf la ci moom kon ci dëgg-dëgg waxi tañaxu la moo tax razi wax ko razi boo demee nee na wa haamiluha an al aalama qurratun fal jihatu allati hiya fawqa binisbati ilayna hiya taxta binisbati ila saakini dalika al janib al axar min al ard wa bil aks ndax nee na adduna bi bal la kon am xel nanguwul nga ne suñu borom mi ngi wet sàngam ndax wet googu suuf la ci keneen te xel nanguwul nga ne suñu borom mi ngi ci suuf te it nag ñu bàyyi xel ne sharia du indi lu xel nanguwut sharia mën naa indi loo xam ne xel xamu ko maanaam mën na koo bañ a xam waaye loo xam ne xel xam na ne mënta ne loolu sharia du ko indi même ab xaddis boo ko indi woon mu wér bu dëppoo wutu ko xel xaddis ba wéru te lii ulama al xaddis ñoo ko saxal ma ñëwaat ci beneen 3 minutes yi jeex na daa mel ni beneen dalil bi tax itam Jibril du ma sa indi benn texte buy wane ne sun borom ma nga ca kaw mooy tanaqud bi am ci seen manhaj dañuy ñëw ne de istawa ala al-arsh te istawa dong buñ ko doon niqaas mën ñu ko caa saxal baatu istawa boobu dong saxalul ne suñu borom ngi ci kaw istawa maa yurut jeex la te lenn lu tax ñu mën a lëngal lañ bëgg a saxal amu ci istawa dong buñ ci yemoon mën ñu ko saxal waaye buñ leen ko bàyyee woon sax njaw de su xam mbir ndax du istawa dong moo ne ci alquran moo tax ibnu jamaa ne wax gi suñu borom wax ne huwa maakum aynama kuntum ak innani maakuma asma'u wa ara ak fa inni qaribun ak wa nahnu aqrabu ilayhi nee na ta'wil lii gën tayee ci ta'wil lale la nga bëgg a tegtaloo boo ne suñu borom ma nga ca kaw ànd ak ne histoire sax moom daa leerul moom far waaye bu leeroon sax boo ko mënoo koo tegtaloo ndax mënoo koo tegtaloo bëgg a bàyyi yi boo ko tegtaloo ñu ne ah wa nahnu aqrabu ilayhi minkum wala wa huwa maakum aynama kuntum wala innani maakuma asma boo ne daa koy ta'wil ci ilmu ñu ne la yow da ngay caaxaan foo ko teg ku la may ngay ta'wil lii di bàyyi lii kon ci tappale ngeen c'est-à-dire kon boobu mën xëj mënta dem boo demee tamit ci ibnu xajar al asqalaani fi muy wax inna ahadakum ida qaama fi salaatihi fa innahu yunaaji rabbahu fi ko suñu borom di waxee fi ko yonent bi waxee aw inna rabbahu baynahu wa bayna al qiblati kuy kenn ci yéen buy julli day deyaaleeg borom wala borom moom mi ngi ci digganteem ak qiblaam ibnu xajar daa wax ne
wa fihi raddu ala man zaama annahu ala al arshi bi daatihi ñi nga xam ne nee na ñooy seen borom nga ci kaw xadis bi yàq na seen mbir maanaam raddu na leen ndax suñu borom yonent bi daa wax fii ne kuy julli sa borom mi ngi sa digg ak sa xibla maanaam mi ngi ci kanam boo demee ci Ibnul Jawzi tamit waxal na loolu ci huwa maakum dama koy gaawal nag ndax temps bi moo xam loolu nag ma am seer nee na huwa maakum fa man xamalaha ala al ilmi xamala xasmuhu al istiwa ala al qahr boo mayee sa bopp tawil lii rek bul jéem a tereeti ku tawil qahru ndax yow daanaka ciy tappale nga ne xale bi waxoon na ko Ibnu Taymiya nee na ñiy julli dañuy wax ne wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal ard te penku lañ jublu léegi lu tax waxoo ne ko suñu borom nga jagaawa nga kon ginnaaw yow nee nga ab texte ko saxal nga xam ne kon mooy li ma ko doon wax rek mënut a indi benn texte bu mën a sukkandiku benn boo demee ci waaw kon loolu di kon li muy tekki mooy coow li mën naa bari waaye duñ li indi texte buy saxal li ñuy saxal amir yi waxoon na leen ko ca Gaayatul Maraam noonu na wa hadihi zawahir wa in amkana xamluha ala mithli hadihi almadlulat faqad amkana xamluha ala gayriha aydan wa maa taarudi alihtimalat wa taaddudi almadlulat fala qataa yi ngeen bëgg ndax moom la tekki bu fekkee ne dañoo wax ne sax mën na koo tekki tam yelli ci seen borom itam maris na koo tekki ci leneen te ab dalil nag ci charia gisul nangu mu mën a am ihtimal te amut baat buñ lay indil ci alquran boo xam ne mënoo koo tekkee neneen buñ la indil rek mën nga koo tekkee neneen te ihtimal moom saa yoo amee rek mënoo koo tegtaloo moo tax loolu bokk na ci li nga xam ne mënuñoo tegtaloo alquran ci li ñuy saxal beneen mbir bi itam mooy xadis buñ ko indee ahadisu ahad lay doon te ahadisu ahad du xujja maanaam du aw lay ci liñ bëgg a layee ñoom moo tax xale bi waxoon na ko Ibnu Taymiya ba mu koy raddu noonu na ko ahadisu ahad la te ahadisu ahad du ay lay ci buntu bii nga bëgg a tegtaloo ahadisu ahad ahlu sunna wal jamaa layoo duñ ko layee ci aqida boo xam nit mën na cee nekk yéefar xalaatuñ ko parce que zanniya la du wund loo xam ne dañoo mën a dogu ci su yonent bee ko même sax ahlu sunna buñ nee la nangam saxeex la jubluwuñ ci dogu ci ne yonent bee ko wax xadis bi nga xam ne nee nañ la wér na jubluwuñ ci ne yonent bee ko wax bëgg caa dogu déedéet boo demee ci alfiyatul iraqi wax na ko wax bu leer nee na buñ nee nangam saxeex la zanni la maanaam ci njort la maanaam jort nañ ne moo ko wax lañ bëgg a wax waaye bëgguñoo dogu ci ne yonent bee ko wax 100% bu fekkee xadisu ahad la bu dul mutawaatir wala yu demee noonu rek kenn mënut a dogu ci ne moo ko wax kon ahadisu ahad yi loo xam ne jullit bi da koy fas dañ ko caa limité kon texte boo xam ne qat'iyu subut la wala qat'iyu dalala di tegtale li ñuy wax mënuñu ko indi ci alquran mënuñu ko indi ci hadis tamit kon li taxoon ma ne mënuñoo tegtaloo alquran mënuñoo tegtaloo hadis ci genn anam ngir saxal ne yàlla nga ca kaw ànd ak ne ad dalilul aqli da koo dàq foo ne mooy kaw rek suuf la ci keneen kon kaw gi ngay wax kum ne te it bu ma kenn ne loolu am xel ndax charia dana indi lum xel xamul waaye charia du indi lum xel nanguwul te lii may wax nag ne charia du indi lum xel nanguwul Serigne Jibril sax saxal nañ ko Ibnu Qayyim ak Ibnu Taymiya loolu ci moom saxal nañ ne charia du indi lum xel nanguwul xadis ci boppam bu ñëwoon taam xel nanguwu ko gisut dañuy wax wéru te lii muhaddisoon yee ko al-Xatiib al-Bagdaadi boo demee ci al-Faqiih wal Mutafaqih nga xam ne mooy imaamul muhaddisiina nee na bépp xaddis boo xam ne wuute na ak ijmaa mbaa mu wuuteeg wuute na ak ijmaa mbaa mu wuuteeg am xel boobu xaddis wéru bu dee xaddis ahad la lii boo demee ci fii maa yuradu bihi xabarun waaxid ci al-Faqiih wal Mutafaqih indi na ko foofu kon bépp xaddis boo xam ne ñëw na fekk ahlu sunna dëppoo ci ne yàlla ñëw ci jihaad xadis ba ñëw weddi ko wala mu ñëw fekk loo xam ne am xel nangu ko mu yàlla nekk ci jihaad mu ñëw weddi ko boobu xadis ci moom wéru loolu daa mën a xam te surtout ay ahadisu ahad la du ñu xujja ci bunt bii ñu koy waxee kon bu dee alxuraan mu waxe na ko amuñu mënta indi benn baat boo xam ne li muy wax lay tegtale benn te ataxaddaahu waaw kay kon su ko defee sama doom baay Nurullaay bi nga xam ne nag mooy dirigé débat bi waaw daa mel ni ñëwaat na waaw moom nag biñ na béréb xamoon naa lii dana ko dal ndax biñ na béréb rek la jéng mais jéng gi garaawul mën naa ko supporter ba débat bi jeex insha allah ndax bu dee yàgg naa dirigé débat bu commencé nit man boo ma njëkkee laaj ne ma indil li ngay saxal ma indil li ma saxal
ki may jàkkaarlool débat bi da nga ko war a laaj yow indil li ngay dàqee indi ko loolu mooy laaj bi waroon na njëkk ci moom ba noppi nga door koo wax nu mu gisee sama waxtaan mais bi nga ne bëreet sa question yu njëkk rek ci laa xam ne jéng nga mais jéng bi yëpp dinaa ko supporter ba débat bi jeex insha allah su ko defee Moustapha Sylla fii dafa wax ne mënumaa indi benn texte boo xam ne dafay saxal li ma wax xanaa indeeti wala dafa diglu audio yi indi naa ñett neel yi ma indi moom daf koo déggeewul noonu mënuma koo forcé nag ne forcé nii nga koy déggee dama indi texte yi indi boroomi xam-xam yu ko déggee noonu sama jaan wàcc na yeneen boroom xam-xam yi ko déggeewul noonu kooku lu ma ci man kon indi naa texte ba sonn beneen bi dafa wax ne fawqa ndax ñi nekk fawqa fii am na ñu mu dóol fawqa ci ñoom waa xam nga fii nag dafa mel ni waa biddaa dañoo deful attention fii wala dañoo déggul gis nga imaamu Ahmad dafa ne képp koo xam ne nee nga xawma fii arash nekk weddi nga parce que arash mi ngi ci asamaan mu ne képp ko wax ne xawma asamaan mi ngi ci kaw mi ngi wala mi ngi ci suuf ñu ne ko mu ne kooku weddi na parce que yàlla nee na ci alquran asamaan ci kaw la nekk kon loolu moom leer na nga naan ñii bu nee faw ko du ñële ci parce que suuf dafa def nangam gis nga yàlla bi mu ne asamaan mi ngi ci kaw bu fekkoon ne asamaan bi dafa nekk ci biir suuf ba noppi yàlla ne asamaan ci kaw la nekk jullit ñi li ñuy jàpp mooy yàlla nee na asamaan ci kaw la nekk yàlla moo wax ci alquran ne maa def juróom-ñaari asamaan ca kaw asamaan ci xaddis ñëw ne bi lépp jeexee yàlla def ko kursi arsh nekk foofu arshu rahman diggante foofa ak asamaan yi ay doxi nangami juróomi téeméeri xadd la ci xaddis boo xam ne yonent alayhi salaatu wasalaam indi na ko kon asamaan moom mi ngi ci kaw gis nga bu fekkoon ne asamaan sax dafa ne ci biir suuf ba noppi yàlla ne asamaan tudd asamaan ne ci kaw la nekk noonu lañ koy saxalee beneen bi nee na Moustapha Sylla nee na mënumaa indi kenn koo xam ne nee na ijma dafa am ne jiha duñ ko saxal yàlla waaw xoolal Abdul Qadir al Jilani rahimahullah dafa ne wa huwa bi jihati l ulwi mustawin ala al arsh nee na moom yàlla moom bi jihati l ulwi jiha bii ngay dàq indil naa la léegi waxu Ibnu Rushd mu saxal loolu nee na ñëpp musuñu woon a dàqal yàlla jiha mu'tasila yi ñoo ñëw di weddi loolu gannaaw ko nag la coow am mais nee na jiha kenn musu koo dàqal borom bi tabaraka wa taala gis nga bépp borom xam-xam boo fi indi ne moom lii la wax gëmut lii dinaa la indi ñaari boroomi xam-xam yoo xam ne dañu ne gëm nañ lii lañ saxal jiha bi ngay wax Abdul Qadir al Jilani dafa wax ci al Ghunya dafa ne wa huwa moom yàlla mustawin wa huwa moom yàlla bi jihatil ulwi kii daf koo saxal jiha bu leer mustawin ala al arsh ba noppi beneen bi ci topp mooy Ibn Abdul Barr moom it dafa wax lu leer naan ji dafa ne gannaaw ba nga xam ne mi ngi tontu waxi ñi doon wax naan yàlla mi ngi ci bépp place yàlla mi ngi ci ndàngam foo dem fekk ko fa mi ngi ci bépp place mu ne wa zaamu anna allaha tabaraka wa taala fi kulli makanin bi nafsihi mu'tasila yi doon wax naan yàlla mi ngi ci bépp place kii tamit pour saxal jiha bi jiha yi li ko saxal ci boroomi xam-xam dafa bëri indi naa la kenn léegi muy Abdul Qadir al Jilani as-Sufi nga xam ne loolu hujjatun alayk as-Sufi kooku hujjatun alayk wax ji daf lay dal bu baax a baax mu ne moom yàlla wa huwa bi jihatil ulwi mustawin ala al arsh Ibn Abdul Barr di boroom xam-xam bu mag bokk ca boroom xam-xam yu njëkk ya dafa wax ne bi mu radd wax yële dafa ne ñoom dañoo njort ne yàlla mi ngi ci bépp place mu ne qiila lahum la xilaafa baynana wa baynakum wa bayna saairi l ummati annahu laysa fi l ardi duna alsamaai bi zaatihi mu ne ñun amuñu werante ak yéen ak ñépp ne yàlla nekkul ci arash ci jëmmam ji fa wajaba xamlu haadihi l ayati ala al maana alsaxix almujtamaci alayhi wa dalika annahu fi lsamaahi ilahun macbudun wala ñoom dañoo indi woon aaya ba yàlla di wax naan fi samaahi ilahun wa fil ardi ilah mu ne yàlla ma nga ca asamaan ya di ku ñuy jaamu bu dee ci suuf nag kàttanam ak xam-xamam moom moo fi nekk nii la ko Ibn Abdul Barri firee
ginnaaw nag comme neex tontu see boo ma jéem a tontu ci borom xam yi nga xam ne Jibril indi na leen donte nag duñ thème bi moom moo doon asalafu saalih xëy na waaye awalan alqaadi ibnu Abdul Wahab mii li ñuy sàkku ci yow mooy page bii nga indi page ba ca topp wala ba ca toppaat indi ko ngir nit ñi xam tadlis bu mag bi nga def xamal ne Jibril tey du baax ndax da ngay bëy Wahab bi wusoobu ci gaynde ci kanam gaynde ahlu sunna tey moom seeram dana tàng jir wu soobee yàlla maanaam gars yi lay jël jay ñëwewu ñoo ñëw xëy na dina ci suuf di li yónnee teg sax yooyu lañ mën waaye lii nga indi ci Qaadi ibnu Abdul Wahab donte bokku ci as-salafu saalih moom indil ñu wax ja ca topp loolu benn la ñaareel bi itam ndax ku wax fawqa arshihi ku ne yow la àndal loolu di beneen laaj ndax bu dee ku wax fawqa arshihi jotoon sori Jibril loolu yow kay mënoon ngaa ñëw rek dale fi ci Sénégal am na borom xam yu ko fi wax am na borom xam yu ko wax fawqa arshihi waaye wax ji mooy ndax ku ko fi wax loola la jublu Sëñ Tuubaa nee na wa huwa ala al-arshi al-azim zu istiwa bima yaliqu wa ala al-mulki ihtawa wax na itam wa huwa taala fawqa arshihi al-azim wa ghayrihi min kulli maxluqin azim boo demee ci boo nee na itam wa fawqiyatuhu la taziduhu bu'dan an ibadihi wa huwa aqrabu ila kulli abdin min habli warid waaye ndax ku wax fawqa al-arshi loolu la ci jublu loolu lay wax ji Ibnu Faw rek nee na ida qulna inna allaha azza wa jalla fawqa ma xalaq lam yarja bihi ila fawqiyati al-makan ndax ñee nga wax ne dañoo wax fawqa al-arsh dañoo bëgg a wax li nga wax Qaadi ibnu Abdul Wahab li ñu njëkk a sàkku ci yow mooy indil ñu paas bi ci topp ak bi ci toppaat ngir ñu leeral ñi topp sa mbir Ibnu Rushd mi itam laajoon naa ci laaj bu leer man Ibnu Rushd ngay wax alxafid la wala aljadd loolu laa lay laaj te yow sax daa mel ni da ngaa fekk benn waaye rek nga toxal ko waaye xamu ci li ngay toxal dara ndax qaala Ibnu Rushd rek lañ wax waaye nangam ak nangam jox ma numéro paas bi mu ko waxee ak téere bi ngir bu fekkee mënoo maa wax man Ibnu Rushd man la man ma ñëwee naa la wax man la Ibnu Rushd mi ma xam de bu dee mu mag mi de moom nga xam ne mooy Maliki mi nga xam ne bu ñu ko waxee ci xel yëpp ci la ñuy def kooku mu waxul loolu moom du pas-pasam moom pas-pasam dàqal yàlla place la te lii boo ko weddee demal ci albayaan wa tahsil ma nga ci Ibnu Rushd mii nag leeral ñu man Ibnu Rushd la xam nga tappale ci kanam ahlu sunna yombul boo nekkee di cëpp-cëpp mën ngaa cëpp-cëpp fu ne waaye ahlu sunna moom neexuñoo nax ànd ak ne sax nag moom waaye bu ko waxoon it fi ne nag du problème bu bari man as-salafu saalih laa lay laaj ngay dema ci kenn ko wax ne allah fii jihaad kenn nit rek laa soxla wu ma ñaar kenn nit ginnaaw nee nga lu nit ne am na noo ko waxee bi ngay tàmbali indil ma kenn ci as-salafu saalih koo xam ne mas naa wax ne yàlla ngi ci jihaad kenn nit dong laa soxla Ibn Abdul Barr di boroom xam-xam bu mag mu ne yàlla musul dañ ma nga ca kaw asamaan bu dee min ahli al ardi min ahli al ardi wa kadhalika qaala ahlu al ilmi bi tafsiri fa zahiru ta'wili fa zahiru tanzili yashhadu annahu ala al arsh Ibn Abdul Barr nee na qaala ahlu al ilmi boroom xam-xam yépp dañoo wax ne bi tafsir bi ñu firi aay boobu fa zairu tanzili ni aay bi wàccee yashhadu day wax ne annahu moom yàlla ala al arshi ma nga ci kaw arsh mu ne wal ixtilaafu fi dalika baynana faqat utee bi am ci sunu diggante ak yéen nag mooy yeneen aaya yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da cee wax leneen nee na loolu boroom xam-xam yépp comme lu demee ni yàlla mi ngi ànd ak yéen ñaar du ñu nekk lu dul moo leen ñeenteel nee na loola boroom xam-xam yépp lañ ko firee mooy kàttanug yàlla xam-xamu yàlla mi ngi ànd ak yéen kon kii beneen boroom xam-xam la boo xamante ni bii dafa saxal loolu boroom xam-xam yi ko saxal dafa bëri ba noppi mu ne fal ijmaau wal ittifaaqu qad bayana al muraadu bi annahu maabudun min ahli al ardi fatadabbara hada fa innahu qaati'un insha allah wa min alxujjati xaydan fii annahu azza wa jalla ala al arshi déglul de lay Ibnu Abdul Barri mooy wax lay yi nga xam ne dañu koy firnde ne yàlla ala al arshi fawqa samawati sab'i anna al muwahhidina ajmaina min al arabi wal ajami ida karabahum amrun aw nazalat bihim shiddatun rafa'u wujuhahum ila as-samaa'i Ibnu Abdul Barri xanaa du ko réer
nee na ijma moo am ak dëppoo ci ne borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci kaw arash nee na li waral loolu rek mooy nit ñëpp arab yeeg ajam yeeg ñëpp dañoo dëppoo ne tey bu leen dara daloon nee na bu ñu tiitoon wala dara dal leen rek dañu daal di tiit yëkkati seeni loxo jëmee ci kaw asamaan nee na loola nag ñëpp ci dëppoo ibnu abdul bari moo indi lii pour firndeel ne borom bi tabaraka wa taala man ki arash kon ñaata laa la ci indil alaaxi jibril waaw ndeysaan kon yow mën ngaa ñëw continuer rek def say 3 minutes ma wàcce waale laaj bi te lekk yow li nga andi woon daa mel ne sëñ Moustapha dajji na ko nee na saxul ci alquran saxul ci sunna te xadis bu leen koy saxale du ay alquran nee na bu fekkee ay alquran ngeen di jël bëri na ay yoo xamante ne nii arrahmanu ala al-arshi istawa noonu rek lay demee léegi ay yooyu ban déggin ngeen ko dégg ban déggin moom ngeen ko dégg bu fekkee noonu rek ngeen ko bëgg a déggee kon ay yi ndax lu tax ngeen di ko taawil kon lu tax ngeen di ko taawil loolu daal indi na ko muy loo xamante ni ñu ngi la fay laaj su ko defee ñu continuer déglu ko te déglu la yow itam yónneewaat laaj yi kenn ku nekk laajam sëñ Babacar daa mel dama génne woon moo baal xel man bépp paas boo ma laaj pare naa pour indi ko li may wax yëpp samay paas ngi taxaw yow nag bi nga dalee wax ba léegi indee goo fi benn paas bu lu yaakaar na nag óolu naa la óolu gu toll ni da ngay wax rek ma bàyyi de kii diri sa débat bi moo war a wax li ngay indi li ngay wax nga wàcc paas yi sa paas yi ngay addila yi nga amee paas yi doo ko wàcc moom bu la wóoloo man est-ce que wóolu naa la wóolu bu toll noonu ngay wax rek di dem bi nga dalee wax ba léegi wàcc woo benn paas indil paas bi ci toppaat am na wax ju mu wax foofu ju soriwul yoo xam ne mas naa ko caa gis damaa tiimu téere bi fii nag moo tax bu ma ko tiimoon sax du ma la ko laaj waaye man gis naa ci yeneen wax indil troisième paas bi ñu xool bu dee alxunya lil jiili alxunya borom xam saxal nañ ne das da caa am maanaam ku ci mel ni Yuusuf Ndabaxaani nee na moom gis na texte bi faneen loo xam ne baatu jixe bii néew ci kon ñun lii ngay wax ni dañ koy jël sànni fële yëpp ñu ne wér na kon loolu moom du te ànd ak ne sax buñ la ko nanguloon ne wér na des nañ mbir ndax suñu borom nee na laysa bi jismin boo demee ci xone boobu ngay wax nee na laysa bi jismin fa yu massa wala bu jawharin fa yu xassa maanaam suñu borom du aweeram bés di ko laal loolu wute naa ak sa pas-pas du jawhar bañ di ko yëg loolu wute naa ak sa pas-pas wala diitaat kiibin aw aalatin wa ta'lifin lii lépp dafa wuteeg sa pas-pas wa taxdiidin te lii kuy wax ne suñu borom ma ngi ci jixa du ko wax lii donc buñ ci yemoon mu dajji li ngay wax dafa fekkoon nekk na ci jixa faaw mu doon di taxdiid kuñ mën a limité fenn wala mu doon ku mën a toggaloo ndax jixa kenn du ci nekk te doonoo jëmb juñ toggaloo kon lii rek doyoon na pour daane ko ànd ak ne sax nag kenn daa waxul ne wér na lii nga toxal te it wax na ne histoire bi wax laysa ala maana al-ulu wa rifaa te yow loolu ngay wax même téere boobu nee na ci histoire bi wax maanaam du ulu du rifaa tamit te yow ulu ak rifaa ngay wax ne mooy maanaam histoire ak xoxoot nee na yooyu yëpp nee na histoire bi mu wax du yàlla daa toog ci kaw arab du yàlla da koo féete kaw yooyu yëpp nee na histoire bi wax bukkut ak boobu yow kon nan nga sukkandikoo ci jiili maanaam fa waaw nee na wala yujuzu alayhi al hadd wala nihaaya fu ñuy wax ne jëmm ji fii la yem wala fii la limite bi ne nee na loolu mënta am ci suñu borom kon yow xoniye ci boppam day dajji li ngay wax xoniye da koy dajji yow xoniye moom sa yoon niwu ci yow ndax même bii nga xam ne sax dañ ko tax ni dugal ci baatu bi ka doon tax ka doon das du professionnel ndax boo doon professionnel dana faraale yi ndax boo farul yi ku ñëw xam ne ci tappale nga ni moo tax Yuusuf Nabahaani ak am na borom xam yu bëree bëri du kii sax du Ibnu Hajar dong ñu bëree bëri ñoo wax ne xoniye wéru lu mu néew mën naa la ci limal ñeenti borom xam yoo xam ne kenn mukk ci sa morom yoo xam ne ñoom ñëpp nee nañ xoniye wéru dañ cee dugal du ci bokkul surtout sax ñu gisaat beneen texte boo xam ne du xoniye boo xam ne même texte bi la fi néewu ci kon tappaleel te lii Yuusuf Nabahaani moo ko saxal déet alqaadi Abdul Wahab yemul ci fawqa arsi yi kese de lii repassé mu jeex beneen bi ngay laajaat mi ngi nii topp ci yemul ci fawqa arsi yi kese de daf ko leeral bu leer naññe dafa ne du ñu wax ne yàlla ngi ci bépp place yemul ci fawqa arsi yi de yeggalil paas bi et puis nga liiraat bi ci topp beneen bi ci topp sax maa ngi ciy ñëw nii et puis tamit yow yi ngay wax bàyyil xel ne indeegoon ak benn dalil da ngay wax rek di dem kii diri sa débat bi bu la wóoloo bàyyi la ci loolu kooku digganteem ak yàlla la man lu ma wax mu ne ma foo ko teg may indi paas
léegi day groupe bu fees ak paas addila yu may indi te moom waxugula mukk li nga wax foo ko teg ana addila yi xanaa man kenn képp maay indi addila wala moom dafa laa wóolu te wóoluwuma man déedéet nooru laay yow benn càkkutéef rek laay am ci yow mooy mbokk mi li muy wax nee ko na wàcce paas yi comme ni nga ma ko laajee yow loolu mooy sa dawaar fi ñu toll nii parce que dama ne bërit nga ne mën naa indi safxa yi may wax laaj ko moom muy indi paas yi kon balaa nooru laay ñëw beneen paas bi ma dugal lii tamit waxu ibn abdul bar rahimahullahu taala bi muy wax ci benn xadis gis nga jiha ñi ko saxal kii boroomi xam-xam bëri na bëri waay boo xam ne fii ba suba ci midi mën naa di la indil par benn ibn abdul bar rahimahullah dafa wax fii ne wa fiihi dalilun ala anna allaha azza wa jalla fi samaa'i على العرش من فوق 7 سماوات كما قالت الجماعة وهو من حجتهم على المعتزلة والجهمية في قولهم إن الله عز وجل في كل مكان وليس على العرش والدليل على صحة ما قالوه أهل الحق في ذلك قول الله عز وجل الرحمن على العرش استوى kon gis nga aaya bi arrahmanu ala al arshi stawa ñi ko istidlaaloo di wane ne yàlla ngi ci kaw du al akh jibril dafa toxal rek keneen a ngi ni ibnu abdul bar nee na lii dalil bu wóor bu leer bu set bu mel ni bëccëg buy wane ne borom bi tabaraka wa taala ma nga ci arash nee na bokk na ci seeni ujja seeni lay yiñ taxawal ci kanam nit ñi ci kanam mu'tasila ak jahmiya yi mooy li borom bi wax ne arrahmanu ala al arshi stawa bu dee tamit li mu wax ci risaala loolu it ay tappalee ngi wari may ci Cheikh Habib ibnu Tahir ci téeréem bi ñuy wax ibnu abi zayd al qayrawani wa aqidatihi fi risalati wal jamia daa wax ne wa annahu naka mu fawqa arshi ma ngi ci kaw arasam wa annahu naka mu fawqa arshi ma ngi ci kaw arasam almajidu may aji tedd nee na li gën a siiw mooy almajidu la waaye du almajidi bu dee almajidu nag day nekk xabar saani maanaam ñaareelu xabar lay doon la muy tekki mooy suñu borom subhanahu wa taala ci boppam ci la majidu ji dellu mooy dañuy nattale wa annahu almajidu maanaam almajidu mooy aji tedd ji moom suñu borom wa annahu ne ko fawqa arshi mi ngi ci kaw arsam almajidu mooy aji tedd ji bidaari ci jëmmam la tedd teddiwut ci leneen kon loolu du tekki ne jëmmi suñu borom jëma nga ci kaw aras waaye li mu bëgg a wax mooy suñu borom ci jëmmam la tedde ndax moom mooy ki nga xam ne mooy doy lu walis lu dul moom am na nañu koy maas almajidi waaye bu boobaa itam tekkiwu ne nag jëmm jaane ci kaw aras waaye na ne ko fawqa arshi ma ngi ci kaw arasam almajidi may aji tedd bidaati ci jëmmam kon genn anam goo mën a sukkandiku ba waanee ne borom bi sàll daa bëgg a wax ne jëmmi suñu borom ji ma ngi ci aras amul amul fenn foo ko mën a teg ci ibaara bi te sax fi iskaal doon amee sax mooy almajidi doon mu mën a am foofu la ñeen ñiy def iskaal naa est-ce que bëggut a wax ne suñ borom jëmm ji daa bëgg a nekk ci kaw aras maanaam almajidi war na ko ne comme fawqa arshi ci kaw arasam ji almajidi ji daa ji tedd bidaati ci jëmmam maanaam ci jëmmam la nekkee ci kaw aras loolu am na ñi ko bëgg a déggee noonu day aaju mu nekk almajidi waaye riwaay boobu sax bukk rek ba gën a wér mooy almajidu te bu almajidu moom bu saa yuñ ko nangoo yàqu boo am dutuñu am fenn fuñ lay te li gën a siiw mooy almajidu donte ñu bari almajidu lañ koy maase waaye li gën a siiw mooy almajidu waaye du almajidi moo tax Cheikh Habib Tahir nee na wal ashharu li gën a siiw mooy almajidu boo demee tamit ci sarfu Zarruq kilifa gu mag la ci ngirum Malik saraana risala nee na wal azharu kama ashara ilayhi nee na wal azharu huwa dabtuhu bir raf'i nee na li gën a feeñ mooy ñu mas ko ci ak rafa maanaam majidu la Zarruq mi nga xam ne moo saraari sala wax na loolu kon awalan li ngay wax borom bi sala nanguwuñ ne moo ko wax mbaa nga indi firnde yi wane ne moo wax li nga wax ndax ñun gis ñu fenn yenn firnde yi wane ne daa wax ne suñ jëmi suñu borom ja ma nga ci aras li ñu gis mooy wa annahu fawqa arshihi al majidu bi daatihi boobu mooy riwaaya bi gën a wér riwaaya bi indi al majidi nga xam ne ci la iskaal bi ne boobu ñun amuñu benn firnde buy wane ne wér na ndax borom xam yi bañ gën a saxal du boobu te bu dee almajidi du tekki li nga wax bu dee almajidi même sax buñ doon almajidi manis na koo tawil pour wane ne tappale ngay def ma leeral mel ni mbir mooy gis nga Ibn Abdul Barri ñi ngay wax ne moo wax lii dëgg la wax na ko
waaye moom dong ba nga tàmbalee wàcc ci paas ba léegi moom laa gisagul nga mën a indi ku ko ma sa wax ba nga ko waxee lu ca topp man nag nii ngay def di wàcc ci paas man du ma ko def man danaa la jox daal masdar boo xam ne bu la neexee nga dem ci wala boog boo bëggee ñuy wàcc paas dañ ma ko waroon a wax nga xam ne man damay préparer paas yi lii xam nga li nga def moom yomb na dem internet télécharge téere ba photo paas bi loolu man mën naa ko doonte nag man sama téere yu bari kayit la waaye loolu mën naa ko waaye day fekk ne nit ki préparé ko ba noppi avant débat bi man nag daal jox masdar boo xam ne boo demee ci paas moom da nga ko ñu fekk bu fekkee mën nga koy laaj loolu mu ajiwul wóolu ndax man damay jàpp ni ki may waxtaanal borom xam la boo xam ne dana mën a delluwaat ci fi may wax loolu laa yaakaar waaye bu fekkee mënoo loolu loolu it lu ma la wax daal naa bu la neexee ma jox la numéro paas bu la neexee sama jox la numéro buntu bu tey ibnu abdil bari mii nga yor di lawte naa wax ne jiha ba mu ko waxee lu ca topp maliki yëpp ànd raddu ko waaye dama ci tabaqaatu shafiiya Subki tuxal na waxi alxalabi bokk na ci la ci ñëw mooy ba mu ko waxee maliki yëpp ba ko raddu maliki yi newoon fii ci sow amul kenn ku ñaari nit ñoo ko ci doon wax ci lañ jëmaale fi ibnu abi zayd mi te ibnu abi zayd sax borom xam yi wedd nañ ko neen waxu ko jubluwu ci loolu kon yow jàppal ne kenn nga indeegoon ku ko mos a wax kenn alqaadi ibnu abdul wahab mi noonu la wax ne indil paas waxal paas bi ci topp mbaa ngi ndax man masdar bi nga wax gisaa ci leneen li wedd lii ngay wax ni ci qaadi ibnu abdul wahab mi ba léegi jàppal ne indeegoo kenn ci li ma liiragul ci sa wax ba mu des ibnu abdul bari it moom ko waxee nee na kenn ku ne xam na nakirul malikiyati alayhi loolu boo dem ci tabaqaatu shafii yi Subki wax na ko ba mu ko waxee dañ koo radd loolu njuumte la woon borom xam ne maliki yi radd ko ibnu abi zaydin indi woo dalil bi wane ne wax na ko alqaadi ibnu abdul wahab waxi nopp ibnu rushd mi ngay wax ba léegi joxuma ji tegtal ibnu rushd mi ngay wax jox ma numéro paas bi man néew ma la sax nga indi paas bi waaye jox ma numéro paas bi fan la ko waxe lii nga wax ne fi la ko waxe man ibnu rushd mi ma xam moom day dàq taxayus moom muy borom bayaan wa taxsir moom nanguwul loolu léegi nag yow ibnu rushd bu dee alxakim ngay wax jox ma turu téere ba ak numéro paas ba ma xooli ko kay fii laa la doon xaar nag léegi des boobu ngay wax ne dafa am ci alxuniya dama bëgg nga waxal ma ibaaraat yi ñu ci des indi ko dégg naa nga tudd keneen de am na koo jëmewutu tudd de ñi nga xam ne nee nañu alxuniya dañ cee des ñi ko wax ñëpp gis naa leen amu ci kenn nag koo xam ne indil na firnde la may wax li muy wax fii nag maa ngi lay saxalal laaj bi dama bëgg liñ des ci alxuniya nga indil ma ibaaraat yi ñu ci des ak kan moo ko ci def ba noppi indil ma asli ba ñetti laaj yi moom bëgg naa bala ngaa avancé fenn nga tontu ma ci alxuniya ibnu hajar alhaytami téeréem boobu tagg Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani tagg yu rafet ba noppi daal di ñëw ne nag téere bi dañ cee des te ki ko def yàlla dina ko fayantoo ak moom dem ñu yaakaar ne day indi preuve mu naan ay ibnu kii nga xam ne biñ ko defaree ginaar mu lekk ganaar gi di def lii maccaat alhaytami yow ñu lay laaj firnde ngay wax ay lekk ganaar naan ci def lii ki am maqaama bi kon du moom mooy wax lii imam Moustapha Sylla ñetti laaj laa am alxuniya liñ ci des ibaaraat yi ñu ci des indil ma ko ne fii la commencé fii la yem lii moo ci bokkul ba noppi indil ma silsila buy wér ne kii boo ko def ba noppi nga indil ma asli bi wane ni bii nii mi ngi nii bu set baa ngi nii biñ des mi ngi nii ñetti laaj yi moom bëgg naa bala ñoo avancé nga tontu ma ko. yooyu laaj du ma ci tontu ndax du laaj yi xam-xam man li ma la wax mooy xam-xam mooy borom xam boo xam ne gisuma ku ko jar nee na gis na texte bi ci beneen béréb te jixalewu ci loolu bu dul firnde ma ne la firnde amatul ci àdduna benn texte boo xam ne même texte bi la ñu askat ko kenn nit nga gis ko feneen ci beneen masdar yi wax fii ne baati jixe yee ngi ci mu ne moom tegu ko bët ci feneen fa mu ko gis loolu bu la leerul dara du la leer en tout cas ñi saxal ne daf am na ci nañ mu diinul kurdi ci la bokk Yaafi'i ci la bokk Sha'raani ci la bokk Ibnu Hajar ci la bokk te it bul defee ne nit loo ko askan rek day wér nit ku ne dafa am luñ la xame sa aqida bu nit ñëwee askan la loo xam ne xamee su la ko woon bi ngay dund du wér
kon boo defee ne dalil amu ci yaa xamuti dalil ndax yow nag war nga ko mën a wax ndax koo xam ne benn texte sax yow fi ne mënoo koo lire boo liiroonu texte yi ngay dugal boo ko liiroon yàq ko kooku xëy na wax ak yow ci xam-xam day jafe ndax man bëgguma woon a débat ak yow sax moom bu ma sañoon wax dëgg yàlla borom xam laa koy fiqal waaye koo xam ne wax dëgg yàlla waaye li wér te wóor mooy li mu wax lu ko gën a leer amut gis naa beneen texte boo xam ne lii néew ci loolu na baxaa ni wax lu ko gën a leer amut ànd ak ne bu fekkoon tam das bu amu ci itam nag xone ci xam daa dajji li nga wax yow maanaam xone ci xam la ca nekk mooy wane ne yow da ngaa jël mat di daane sa kër koo xam ne nee na istiwa tekkiwul uluw tekkiwul rifaa yàlla amul xadd nga indi ay waxam di ko tegtaloo ci même téere bi loolu yëfi dafa la boo yeew woon doo ko indi sax ndax yow dèjà ànd ak ne sax das su am na ci waaye bu ca des amutoon sax yow téere bi day dajji li ngay wax maanaam gàttum xel moo tax nga indi ko ni Cheikh Moustapha xam naa kon nga ñëw ci sama laaj bi fii moom ki lay tontu mooy alqaadi Abdul Wahab moom moo lay tontu fii kooku du al axi Jibril parce que li mu wax fii moom mi nga xam ne moo jël risaala sarxu ko ci jàngale bu leer a leer gën laa xam kii lim doon bind gën laa xam ana kan mooy alxayrawaani gën la koo jege moom bi muy sarxalit te du moom kenn nag damaa tànn koo xam ne Maliki la ma indil la ko tey déggoo li ma la wax bëggumaa laal kenn koo xam ne da nga naan ab wahabi la kenn ku naan ab wahabi la tey insha allah du ma ko laal damaa tànn ki nga xam ne Maliki la ma indi ko moom bi muy leeral wax ji nga xam ne moom la alxayrawaani wax dafa ne borom bi lii dafa leer naññi ne borom bi tabaraka wa taala man ki arash indi ay aaya tegtaloo ko aaya bokk na ca kon moom xam na maqsid bi nga xam ne moom la ci alxayrawaani jublu woon ba noppi mu ne loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne daganul ñuy wax ne borom bi mi ngi ci bépp place mu ne loolu daganul ñuy wax ne borom bi mi ngi kii waxuma la risaala de alqaadi Abdul Wahab almaliki di borom xam-xam bu mag ci mbiru al imaami Malik bind lu nekk jël risaala jàngat ko ba mu jeex tàkk indi ci ay gis-gisam kon kooku waxam moom lay jiital ci beneen wax bu mën a doon donc dana mën naa laa indil yeneen yu bëri mu ne nag du ñu wax ne duñ ko déggee ne comme ni ñuy waxee naan fulaanun sayidun bil sayidun diw sàngam ab sang la bil iraq wa bi sham wa fulaanun ñu ne diw sàngam buur la xarasaan ak feneen mu ne loola tegtalewul ne moom dafa nekk ci dëkk yooyu yëpp de mu ne loola day tekk ne moom ma nga ca benn place waaye nag moo ili foofu fépp gis nga addila yooyu mu indi di wane ne kon borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci benn place waaye nag xam-xamam mi ngi peeg ñëpp xam-xamam fi kulli makanin bi ilmihi ala maana al ilmu lii waxu alqaadi la Abdul Wahab déedéet imam Moustapha bala ngaa continuer waaye xam nga man nooru laay bu ma laaju doon paas sax waxi paas aw ma ci problème parce que yow bi nga dalee wax yëpp lépp loo wax man dama la koy seedeel bu ma demee sa téere ba na nga ko waxee laa ko fay fekkee kooku dama la koy seedeel boo gisee man a paas yi nooru laay dama ne bëreet mu ne ma ana paas bi kon nag daf ko war a matale bu ma laajee paas man na la laaj paas yow mais di ma laaj paas yow mu bàyyi la ngay dem man booy wax man li ngay wax soxlawuma ci paas yow li ngay wax téere yëpp yor naa ko soxlawuma ci paas waxal rek mais moom man damaa wax mu laaj ma paas lu tere yow mu laaj la paas déedéet imam Moustapha gis nga lii Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani da ko waxu ci benn téere képp lii mi ngi ci al-Ghunya boo demee ci beneen téere di al maqalatul islamiyin wax na fa lu mel nii kiif waxu ko ci benn téere kese te même bu ko waxoon ci benn téere sax gis nga ñi ci àdduna bi yëpp boo ma limaloon ne nee nañ da koo das kooku nag xanaa am na firnde wala yow ñi la doy da ngay jàpp ne man doy nañ ma déet yow bàyyil xel ne yow du pour yow pour man la booy wax ak man te li nga gëm man gëwuma ko da nga may indil firnde mais boo ne ma ñi nga wax doy nañ ma yow lu la doy est-ce que doy na ma man yow mën nga am nit ku la doy set wicc doy la 100% bu waxee nga gëm ko mais est-ce que man doy na ma yow man ngay waxal bi da nga may indil firnde ba léegi indilu góoma benn firnde buy wane ne dañ das bi lii lañ ci def kii moo ko def sanad baa ngi nii ba mu wér
loolu feek indi woo ko du ma ko nangu abadan sama xel xalaatu ko ñi la doy nag bul yaakaar ne ñëpp lañu doy da ngay indi firnde buy wane ne mi ngi nii waaye diw sàngam doy na ma nee na def nañ ko mais li la doy bu fekkoon daf may doy kon duñ débat man ak yow kon gëm-gëm bi nga gëm dama la ciy fekk si mu jeex. xam naa li ma mën a tënk ci li ñu rombagul daal mooy kenn koo xam ne wax na jihaad kenn nga ci indi muy Ibn Abdul Barr al-Qaadi Ibn Abdul Wahhab moom damay wuru téere bi waaye leer na man moo ko yoroon naa ko génne ndax téere bi xam naa ko mas naa ci jàng lu bari am na lu mu wax loo xam ne surwut fii ngay photo sama 3e page bi la xama 4e boo xam ne leeral na wax bu njëkk ji ñaareel bi itam fawqiya saxal ko tekkiwul ne da ngaa saxalal yàlla jihaad loolu it daa ma taxam bu dee Ibn Abdul Barr nag moom wax na ko moom waaye nag ba mu ko waxee Maliki yi dañ koo radd moom Maliki yi ñaar ñoo ko ci doon wax ñaari nit li ñuy bari ñaari nit ñoo ko ci doon wax te kenn ki sax mooy Ibn Abi Zayd sax borom xam yi nanguwuñ ne wax na ko te moo doon deuxième bi te ñaata Maliki yi ñu ne woon Ibnul Haajib ñoom Baaji ñoom ñeneen ak ñeneen fonkali Maliki yi ñaata lañ ñaata nit nga ci mën a génne ñu ko mën a wax ñuñ ci mën a tudd te Ibn Abi Zayd moom bokku ci moom leer ndax indi wooyu firnde yi wane ne wax na ko al-Qaadi Ibn Abdul Wahhab moom itam wóor na mën a wax li nga defee ne moom lay teg liwu te boo ko weddee jàngal li mu wax jàng ba ci 3e page ba nga xool bu dee keneen ki nga fi tuddaat muy kan Ibn Rushd léeraloo Ibn Rushd man la ba léegi maa ngi laaj Ibn Rushd ba waaye nangu woo cee tontu daa mel ni ndax aljadd bu dee aljadd moom wax bu dee albayaan moom tanzir bu leer la fa def moom saxalul yàlla ab béréb moom bu dee Ibn Rushd albayaan mu mag mi nga xam ne moom lañ xam mooy aljadd waaye foofu it mënoo fee tontu ba léegi dafa mel ni kon daal mën a goo indi luy firndeel ne yow am na borom xam yu bari yu lay jàppale yu ti Wahhabi daa mel mën a goo ko indi ba fii may waxee yow li gën a soof nag mooy man saxalal naa ne as-salaf saalih dañ doon dàq jihaad te yow mënoo saxal ne dañ ko doon wax ñoom ba fii may waxee yow indi woo benn texte boo xam ne wane na ne as-salaf saalih dañ doon wax jihaad te man li ma la laaj daa yomb indil ma kenn nit ci as-salaf saalih koo xam ne dëppoo naa yow pas-pas kenn nit rek laa waxuma ñaar waxuma ñett kenn nit koo xam ne moo yow ñoo dëppoo pas-pas amma Abdul Qadir Jaylaani nag moom li ma ci wax leer na nee naa la ñeenti borom xam saxal nañ ginnaaw bu ñu defee seen analyse saxal nañ ne dañoo das dëgg la nangul naa la lenn mooy nit lu mu wax war naa mi firnde waaye firnde nag borom xam bu toxalee ne gis naa bu fekkee siqa la te Nabahaani nag li ma giseegoon ci moom mooy siqa la bu dee siqa la bu dee gis naa dañ koy gëm boo gëmee xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ay siqaat ñoo la ko toxalal waaye du see gën ba yonent bi wax da nga koo fekki boo gëmee lim tey may bind lu ci bari boo gëmee da ngaa jàpp ne siqa la mu toxal ko jox la nga gëm ko léegi kon dellu ci tarjumaam xool ba xam ndax siqa la wala du siqa foofu la débat bi ne waaye débat bi nekkut ci ndax gëm naa ko man kon mooy ndax Yuusuf Nabahaani siqa la tarjumaam nag ay tagg laa ci gis man li ma dégg ñuy wax ci moom ndax siqa la wala du siqa mooy wax ji waaye bu siqa moom bu dee gis naa nangam te it sax nag béywu ko noonu da ne gis na ko ci téere Ibnu Arabi joxe na sax mastar léegi li des kon mooy nga gëstu ko yow fan la ne ci téere Ibnu Arabi loolu la wax yëmut foofu moom ci dana ci téere Ibnu Arabi la gis même texte bi moo xam ne mbind mu yàgg la moom dèjà joxe na sax masdar boo xam ne mënees na koo seet mënees na koo gëstu ba xam masdar bii muy wax te fii ma lay waxee boo fa demee da nga gis masdar ba mu wax léegi nag kon ginnaaw moom dèjà même bu doon siqa joxe na masdar léegi kon da ngay teg sa gala xasaay rek dem gëstu ji li mu wax ba xam ndax wér na wala wérut ndax nit moom bu la joxee masdar wàccoo na ak yow almaqaalaat islamiya yooyu ngay wax kan moo ko bind ak ndax indi na sanad ba mu àgg ci Abdul Qadir bi nga naan wax na ko waxaat na ko feneen kan moo bind téere boobu ak ndax indi na sanad bi man nag débat bi dama ci am déception ndax man li ma doon waajal mooy nga indi ay textes yu bàyyi ko ci as-salafu saalih ñu xool ba xam ndax wér na wala wérut wala nga indi ay textes yu bàyyi ko ci yonent bi ay xaddis yooyu tegtaloo wala ngi indi ay aaya alquran yoo xam ne da nga koy jéem a tegtaloo yooyu laa doon waajal waaye mosuma waajal sax nag yow ay da ngay indi ay textes borom xam ndax loolu daanaka du dëggal li nga ne mbaa mu weddi ko même yii ngay indi sax bu fekkoon ne dëgg la ànd ak ne sax dëggal ko moom du yomb waaye yii ngay wax nii bu fekkoon ne borom xam yee ko wax nii nga ko waxee du dara du tax li nga nekk wér mbaa mu bañ a wér waaye man dama li ma foogoon du loolu li ma foogoon mooy da ngay indi waxi borom waxi yàlla wala ngeen di waxi yonent bi wala ngeen di waxi sax ñi ngeen di tuddoo as-salaf saalih ngir wane ni yéen a dëppoo pas-pas waaye kenn nit ku ma fi wax ne mi ngi ci jihaad ci as-salaf saalih mënoo koy indi kenn ànd ak ne man indi naa texte buy wane ne ñoom dañ ko doon dàq
mais loolu moo tax ma xaw ci am déception. ñeneen ñi ngay tudd nag moom daanaka keneen ku ci wax li nga wax mu amu ci xanaa ba mu des Ibn Abdul Barr moom dong laa ci gis koo xam ne mënees ko weddil moom waaye te tey yóbbu la rek mooy li ma doon wax naa ko wax buñ ko seetee du ko wax wala ko tarxis lay doon ba mu ko waxee Ibn Abdul Barr mi ko wax tamit ba mu ko waxee Maliki yi yëpp a dal ci kaw. mais Moustapha Sylla yow loo bëggati yow ma indi Ibn Abdul Barr nga ne radd nañ ko wax na ko waaye radd nañ ko dafa juum ma indi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nangu woo koo wax nga di ko teggi ma indi nu mu tuddati Ibn Abi Zayd nga ne ñee gisee woon nañ ko ne le ma indi la Ibnu Rusdi ak waxam jooju mu leer nga naan Ibnu Rusdi ban la te ma bindal la téere bi mu ko waxee waxal la yëpp Imam Moustapha yow loo bëggati li ci des mottali ko sa bopp bindal la lépp ba nga ko njëkkee laaj laa la ko wax bindal la lépp nga continuer di laaj boobu demal ca ginnaaw nga xooli ko indil la ñëpp ku ma indi kii nga ne daa juum ñee radd nañ ko indi kële nga ne ñee nee nañ la le indi keneen mu wax jiha gu leer nañ nga teggi kooku nanguwoo ko laal waxoon naa la tey benn wahabi du ma ko laal li nga doon xaar mooy mu tudd ab wahabi nga ne kooku wahabi la bu ma ko indil ab wahabi tey du ma ko laal man na guddi na maa ngi lay sant di la gërëm di sant Nourou Laye xam naa kon mën nañoo yem fii insha allah ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw alhamdulilah damaa gis message yi continuer moo tax mu bàyyi leen rek ñu continuer waxtaan. waaw voilà léegi point bii mën nañ ko tëj point bi moom Alaaxa Jibril mu ngi saxal li muy saxal sëñ Moustapha mu ngi indi borom xam-xam yi koy dàq léegi loolu borom xel ñoom ñooy jël après kon nañ leen jublu ci Zahab bi ndax daa mel ni mu ngi guddi nañ leen jublu ci Zahab bi mi nga xam ne moo nekkoon deuxième partie bi. Alaaxa Jibril yow indil sa position ci Zahab bi nga indi saxal ko ci lu leer sëñ Moustapha yow itam nga indi lan moo tax nga saxal ni Zahab bi moom da doon tafwid Alaaxa Jibril nag moom dàq na loolu kon ñu ngi leen di déglu ci Zahab bi. Nourou Laye loolu est-ce que duñ ko bàyyi ba beneen man dama baa ngi bëgg a gudd de te damaa nag bu guddee rek soof fuñ toll nii 23h30 loolu nañ ko bàyyi ba beneen moom nañ yem fii rek débat bu guddee rek day soof te bi ngi bëgg a gudd te et puis tamit guddi na ok parce que débat bi dafa waroon a gaaw débat da ngay def audio yu gàtt mu gaaw taf kii wax kële tontu mu gaaw nga xam ne liñ bëgg a wax yëpp dañ ko wax mais dafa yéex débat bi dafa yéex. Alaaxa Jibril xamuñ kañ la débat di amaat nañ continuer mbirum Zahab bi comme question boobu ma laaj nga indi ci sa position de léegi di yàlla moom ñuy siiwul dinañ xam daal borom xel dinañ xam bu dëgg féete kenn ku nekk di nga xool looy jël. am na nag benn déranger bu ci am muy audio yi dafa kiiwul dafa nosuwul ndax dañoo bëggoon ci commencement bi kenn ku nekk par 3 minutes mais daa mel daal da nga xëy rek allo kon léegi nañ continuer mbirum Zahab bi. waa débat bi dese naa neex ndax dafa organisé wut moom wax dëgg yàlla organisé wu ci moom la defut parce que problème moom mooy li baaxoon mooy sorko jee ci bari Jibril dafa waroon tegub texte buñ ci waxtaanee ba noppi ñu jàll ci beneen texte bu ko defee ku ci am lu ñuy laaj ñu laaj loolu ba loola leer ñu door a jàll waaye sorko lii di wax di dem waa ngay teg ay texte di dem yoo xam ne nit ki tontoogu ci nga indiwaat beneen te benn texte donc léeg-léeg day laaj ñu leeral ko ba dañoo jàll ndax Qaadi Ibn Abdul Wahhab la wax te Qaadi moom xam naa ne waxul loolu damay wut téere bi fii waaye xam naa ne moom téere bi moom du bu ma umpale am na xam naa jëmmi téere bi bu ma déggee gars yi tàmbale ci lënt laa ko liiroon am na fu mu waxaat wax ju am solo ci même buntu boobu Ibn Abi Zayd dina ibaara bi tegtalewu ko ibaara bi sax moom maanaam am almajiidu ji sax moo gën a wér almajiidu ji moo gën a wér almajiidu ji te bu dee almajiidu moom li mu bëgg a tegtaloo du ko mën a tegtaloo ànd ak ne bu dee almajiidu sax borom xam yu bari tawil nañ ko ne jubluwu ci loolu kenn daal la ci indi koo xam ne mënees naa dogu ci ne wax na loolu muy Ibn Abdul Barri te ba mu ko waxee itam ñëpp dañ ne ko da ngaa juum kenn nit kooku Jeylaani moom gis nga Nabahaani wax na ci li mu wax borom xam yu bari tamit nee nañ saxul liñ ko tuumaal te Nabahaani it indi na ciy firnde lii des nag mooy gëstukat moom dem ca masdar ba nga xam ne moom Nabahaani wax ne fa la gis la wér te wuuteeg lii kooku dem vérifié ko waaye boo ko vérifié gu bul wax ne indi wuti firnde ndax la ma wax indi na ciy firnde maqaalaat jooju da ngay indi ko yi nga wax ne wax na ko feneen kan moo bind maqaalaat ak ana sanad ba al maqaalaat al islamiyya kan moo ko bind waaw
ak bu fekkee da ko askan al Jaylaani ana sanad ba mu àgg ci moom ànd ak ni yi ngay wax sax nag ca dëgg-dëgg du mooy li amoon solo man li ma doon xaar mooy nga indi waxi as-salafu saalih ndax man li ma doon xaar lépp mooy loolu wala nga indi ay xadis mbaay ay aaya yooyu laa doon xaar pour ma mën a dugg ci déggee ni borom xam yeeg yooyu walil asaf débat bi même sax lii nga wax bu saxoon du tax mu am solo même lii ngay jéem a saxal boo saxoon du ko tax am solo ndax buñ nee lii fa suuf ahlu sunna itam tekkiwul ne am na benn yu juum wax yeneen bal yéen wahabi yi ci boppam sax am na ñenn ñu wute ci yenn masala yi waaye teewul nag parce que buñ koy wax ñi ci jublu mooy liñ leen xame maanaam parce que bi nga xam ne moom liñ leen xame nga xam ne keneen ku jàdd ku ci mel ni Ibn bari itam dañuy xam ne da ngaa juum fii te ba nga juumee borom xam dañ laa raddu nag fi saas ku ko mës a def rek raddu nañ te génn ci kenn moo të gis nga ba nga tàmbalee ba léegi kenn ku wér nga mën a wax te man fii ne bu ma neexoon mais sama doomu baay noonu nañ yem foofu rek ba beneen instant bi dindi naa yëpp waaw xam nga fi ñu toll nii presque ñaari waxtu nii mais loolu nag dootul nekk débat nañ yem foofu rek man mënatuma continuer insha allah nañ yem foofu rek waaw artu bi doon la yow bu ma la artu wutoon nga yàq débat bi yooyu ma def noonu yëpp xam naa ko faaw ma artu la nga yem sa place waaw man fii laa yem ba ëllëg insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah waa alhamdulilah yéen ñaar ñëpp ñu ngi leen di sant di wax ne xam-xam moom taarkal la am ngeen ko ba mu doy li ci am problème rek mooy débat bi ni mu tàmbalee woon nga xam ne fas yéene woon naa neex kenn ku nekk dañuy limité say audio foofu la tàmbalee yàqoo bu fekkoon ne bàyyi woon nañ ci tàmbali ba nam demee kon di leen neex lool mais nag doom bàyyi moom sart yooyu yaa ko dajji sànni waaye baax na du ma la wax dara sëñ Moustapha ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di gërëm al akh Jibril da léegi muñ demee ba temps amaat nag al akh moom bu fekkee pare nga mbirum zahabi nañ ci waxtaan yow nag moom sëñ Moustapha nee na moom lim doon xaar ci débat bi mooy nga indi ay hadis yoo xamante ni day jóge ca gën gi mbindeef waaw kay ñu indi dégg yu borom xam-xam ni lii fan la saxee mais nee na loolu tam amul mais dalee que même li jot am nii sax xam naa di ngeen ko xeeb mais xam-xam génn na ci ndax bëri na ay junju yu ci am ak ay weddi yu am solo yoo xamante ni am na ci tarkal la ñu ngi lay sant bu baax doom bàyyi kon ñu bàyyi beneen jour rek koo xamante ni am nga ay kàddu yu mujj yooyu def ci dem